Bisimilah mujj jamono buñ ci àggee da ngay tere lu bari te duñ ko bàyyi, waaye yow loolu da nga ci farlu ndax li tax ñu ko def sax mën nañu wax jariñ la rek, ndax ku jote woon doom la, waaye nag ma wax ko lii ma ne ko la xew ca sa kër ak ca gee moo xew sa kër. Sun ndaw ñi buñ doon gone yépp a sànkar, loo tere tere xuppe waare waare dutee ñu wiire wëri wiiri wiiri, loo tere tere xuppe waare waare dutee ñu wiire wëri wiiri wiiri. Donte da ngay wël yu sax wuñ xam sa mbóot, boo leen teree dutee ñu dem seetaani pot. Daara yi football lamb it faw mu rax, Barça Real fu mu xewee du njàng ma rax. Daara yi football lamb it faw mu rax, Barça Real fu mu amee du njàng ma rax. Kon lii ñëpp ci maa si ci gone yi li ci ëpp ci lañ nekk, moo tax dañ leen jaaj bu baax a baax waxtu jot. Jërë ngeen jëf.